gis ngeen ko noonu Laye Wade ñoom ko am Laye Wade Sonko niil Laye Wade Laye Wade Laye Wade Laye Wade Sonko Macky Sall niil ci Touba xool leen ni ñu wéetee xoolal ma lii Laye Wade Ousmane Sonko rek ñoo ko mën a am fii gis ngeen nga xam ne moom moo di mbooloom ak Cheikh Mbacke Doy ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké fii ci diwaanu Touba ba affaire niil waxtu ba métti nag ñu leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne dañuy toll ci chaîne bi di Buzz 221 yéen ñu koy amalee ba ñu àgg télé 31 ba ñu joxe li nga xam ne moom moo di ndam li fii ci Sénégal gis ngeen ko affaire niil affaire niil affaire niil gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal fii ci Guédé gis ngeen lii yéen a ngi gis lii xam ngeen ne nag Laye Wade Sonko rek ko mën a am xoolal waa APR ñoo wér ndeysaan ak ñoo tuuti ca mbooloo ma xoolal ma lii Yewwi Wallu Yewwi Wallu ñu wallu ñu la ilaha illallah Ousmane Sonko rek Serigne Cheikh Bara Mbacké Dolly ma ngoog ngeen ko gis noonu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ngeen ko gis noonu niil affaire niil yéen ko gis noonu Wallu ak Yewwi Sénégal yéen ko gis noonu Wallu ak Yewwi yéen ko gis noonu affaire niil bu ma tugul xeex na ba am xoolal ma lii nee naa leen kuy door a man kuy saaga affaire Wallu Sénégal nee naa leen kuy door a man kuy saaga ku mënul ma woo lu yàq yow nee naa leen fii lay sawee saa su ne fii ci Buzz 221 bu ñu moytuwul jàmmarloo dana am ci seen diggante ndaxte kat boo ngeen doon ngeen gis ngeen lii Yewwi Wallu affaire niil Buzz 221 affaire dafa niil fii ci Touba yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci Buzz 221 gis ngeen Wallu xoolal ma lii affaire niil